sama noppi tekkiwul ne dama xamul li xew ci li ma wër de waaye li xew ci li ma wër dafa jarul wax di xaar am li nga bëgg ci lu dul liggéey bu tar pour am ko mi ngi yamook ngay xaar di góob sa tool te jiyoo man ngaa fàtte ki bokk ak yow di reede waaye doo fàtte mukk ki bokk ak yow di jooy ki ëpp ci nit ñi xam-xam mooy ki nga xam ne dafa njort ne moom moo gën a néew xam-xam li baaxoo di am mooy nanguk jigéen mi ngi bàyyikoo ci bu fekkee ne jigéen gi yëg ne ne borom këram bëgg na ko protéger na ko waaye jox na ko gëdd bul jéem bul fexe mukk ne yow da ngay comprendre lépp yenn saa yi am na mbir yoo xam ne duñ ko comprendre li ñuy def rek mooy nangu ko mënuloo changer nit ñi la wër de waaye man ngaa tànn nit ñi nga bëgg a àndal ci sa dund sa bonheur ci say loxo bopp la nekk yow yaa mën a def sa bopp nga nekk nit ku am bonheur bu fekkee ne da ngay xaar nit ñi defal la kontaan loola toujours ci rek ci li ngay dëkk mooy yaakaar ju tas jërëjëf Serigne Samba Sow jërëjëf Serigne Fadal Ba yéen ñaar ñi nga xam ne yéen a ma envoyé xekam yu am solo yi jërë ngeen jëf abonné leen ci Wolof Fall TV Wolof Fall TV الثانوية كانت الدنيا هنية مثلما قلب الصبية كان للطهر معينا يا رفيقاتي وداعا أنرى بعد اجتماعا هل يقال الحب ضاع بعد حلوات السنين بعد حلوات